mbokk téléspectateur Aynou Mady TV comme ni leen ko waxee woon rek ñu ngi fii ci toolu Ngiriñ buy toolu Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu mag ñi sampoon ko fi ngir feeñal seen cofeel ak seen tarbiya ci xadara kër Cheikhul Hadji Malick waaye jaarle ko si buntam muy Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu ak ay rakkam ak njaboot Cheikhul Hadji Malick yëpp. tey nag di dimanche tabarakallahu 19 novembre ñu doon deqi tool bi ci teewaayu Serigne Moustapha Sy Al Amin mu ñëw wuutu xalifa bi wuutu njaboot Cheikh Sidi Hadji Malick waaye ki nga xam ne nag moom mooy responsable tool bi di Serigne tool bi di président fédération des daïra département de Mbour di Cheikh Ahmed Tidiane Wade Mouallim kenn du ko présenté ci àddina bi wala sax kenn du ko présenté ci télé bi di Aynou Mady TV ndax téléem la mu ànd ak tabarakallahu mboolem taalibe yi muhaddam yi ñoom ñëpp ñu teewoon fa tabarakallahu Serigne Cheikh yaakaar na sa xol sedd na am nga satisfaction tabarakallahu lan ngay jaajëfale mbokku taalibe yi ak lan nga leen di wax lan ci li des si liggéey bi pour ñu kenn bañ a tekk ndigam. maa ngi wax ñëpp jazakumullahu xayran ndax sa mbokk nag bu la defalee loo xam ne lii mënoo koo fay yàlla yonent bi ñu def ñu ni nee ko jazakallahu xayran jazakallahu xayran gi nag ñëpp laa koy wax. lii gën a dëggu toujours ci tool bi mooy bañ koy sos discours ba ma ci waxoon ñoom ñama ko fekkandool on yëpp dama leen di gars yi fii ñu daje day ginnaaw wootente nañ fii ba ñëpp ñëw mën naa seede lenn mooy ñun ñii kenn sañu cee wax sa morom maa la gën a bëgg Seydil Hadji Malick wala maa la gën a bëgg Serigne Babacar. ma ne loolu jeex na ñun ñëpp cofeel la ñu fi daje. ma ne ko waaye cofeel giñ fi daje nag man yi bokkuñu léegi li Serigne Babacar di xaar ci ñun Seydil Hadji di ko xaar ak njaboot gi. mooy bu ñu ñëwee ku ne lay sa man-man nga def ko. te yàlla tax. ndax laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha te wus yi tolluwuñu man leen bu ñu ñëwee bu way jotee nañu dem seeti Babacar Seck mu way sawarloo nit ñi bu dee dañoo bëgg ñu defi communiqué ñu yebal Alaaji Amadou ak Abdoul Aziz ak Ba Moussa Kayre man nañ nu communiquer li ni bëgg a wax yëpp bu toppatoo phytosanitaire bii dem ci tool beeg ban engrais baax ak yooyu ñu dem ci Abdoul Aziz Ndiaye mii bu ñu soxloo otom nangu otom bu ñu amee tracteur bëgg ko dawal ñu jëlee Papis Coy sunu doom ji ni ko ayca am nañu tracteur te man ngaa dawalal loolu moo indi tool bi fii ñëpp ga jàmbar bu ñu soxloo communiqué waa Aynou Mady ñëw loola ñëpp gëmee ko noona yëg ni it man Mouallim jéemu ma leen ci yilif ci dara waaye yàlla dogal nag lu ne day am responsable te li ko sosoon mooy mag ñuy liggéeyaloon yàlla ba yàlla gërëm leen ni leen inni jaa'iluka linnaasi imaaman ñu baax ba ni wa min zurriyati wa min zurriyati ja moo ñu ci dugal alhamdulilah te it gëm nañ ni ba ko Ibrahima waxee te loolu la mag ñi topp la ko yàlla ne laa yanaalu ahdiya zalimin wallaay ni ko sëriñ bi waxee tey ñun ñëpp ñuy daw tooñ rek dara mënu la gàllankoor doomi soxna yi li leen fi seen bàyyee ci ñu àgg fa lu dul ñu dugal ci tooñ bu ñu tooñulee yàllaa ko garanti laa wax te ñun taalibi it gëm bañ a tooñ rek alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa humul muhtaduna looloo am yàlla nañ ko yàlla yàggalal amiin ya rabbi Mawlaaya Mouhamadul Moustapha nag muxtafi asaaril abai wal ajdad moom it lii mu nekk yoonam nekku ci ay kilifa ma ko dénk te mu gëm ni bu la sa kilifa dénkee da nga ciy taxaw mu taxaw ci lool la ma waxante woon ak moom ni ko dama bëgg a dekkal tool ba say baay dañ daan ñëw ba ko samay baay di bay bu ñuy deqi
mu ni ma boo koy bay bu dëkk bi jotee ma ñëw ba léegi ci la nekk tabaarakallahu bu ñëwee ànd ak ñun liggéey bi encouragé ñu orienté ñu ba li ñuy liggéey yëpp dafay mel ni maag moom Mawlaaye la ñu gëm muy ànd fa ak Mawlaaye ni ko ci ndigalu kii la ñuy liggéey ba nawet ba laa ca jot la ñu jox 700 kilos de graine di indi njabootam ñooy bay tool bi ba soxlootuñu machine bu dul bu jóge ci moom ñu ni dañoo bëgg a def maraîchage mu jox ñu forage bu ànd ak pompe ak lépp laa la wax kon yàlla na ko fi yàlla yàggal yàlla na ko fi yàlla yàggal gis nga Pape Bass moom tracteur bale rakkama ko moom da koy indi waxuma mais xale yëpp dañ ciy jàng mën a dawal liggéey ñun bala ñoo am tracteur u tool yi dinañ fekk xale yëpp mën ko maîtriser incha allah bu ko defee ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñi ñu bokkal fii nag di jaajëfal nag ëttu Maodo mooy ñi ñuy wax bourde populaire fexe nañu ba yombalal nit ñi ñëw wut kaar wutal ko lieu de départ yéegal ko nit ñi ñi bëgg ñëw ci tool bi yëpp ñëw ñu boole ko indi seen enveloppe bu ñu participer jox ñu ko yàlla na leen yàlla fayal yiw di jaajëfalaat it waa kër Maam Fawade Wele fondation bi ñoom it yëg nañ ni liggéey bi fii liggéeyu Maodo la ñu jàpp ci aj aminte fekk nañu ba ca waar wa ni amati bu kala mbay yëg nañu ni ñoo ko moom ñu ñëw bokk kook ñun ñay njabootu kër ga muy action daara ji dayratu taaxi ñooño ñoo gàddu ndekkil tool bi toujours muxtafina nag dama leen di wax ni jarul wax ndax ixtifaau asaril abai wal ajdadi la ñu nekke ñun ñëpp waaye yéen ñi ko tudd nag te seen responsable moral mooy ñëw mooy sunu responsable moral yéen la gën a war moo tax yiñ ci am yëpp jàpp nañu yàlla na yàlla fayal ñu leen yiw sëriñ bi xam naa bala ngay daane sa kaddu Aynou Mady TV baaxoon ngeen di leen may benn bind ci daara ji jamono bu nekk xam naa kañ lañ koy tàmbalewaat xam naa yitte yi ndax sa soppe bi Serigne Habib Sy jamono bu nekk mi ngi lay nuyu di la yónnee nuyu ak siyaara waaw. xoolal dafa am liggéey bu ma commencé booba sax dama cee noppal sama bopp man gisaguma ñu génne ko sax ñoom booba technicien du ñëw dama ni Mourad lii yomb na. lii mën nañ ko maag yow mooy ni'matu afil jaani la ñu door di ci jëli bind ñu ni ma ñoom buñ ko jotee dinañ ko mën a monter sama photo audio boobu ba leçon bi jàll man leen leçon bi jàll rek laa bëgg naan ay waay Aynou Mady bëggoon naa ñu yëg lii di ma ci jàppale mook Mousdajar TV ndax yooyu waa daara ji lañu waaye boo demee yégal ma ni waa Aynou Mady ne leen kañ muallima ngi ci loola ba léegi jàngale la bëgg rek jàngale mag ñi incha allah yàlla na yàlla mottali ñu ngi jaajëfal ñëpp jërë ngeen jëf. jërëjëf mbokk téléspectateur Aynou Mady TV gis nga ñu ngi toolu Serigne Babacar Sy yàlla nañ ko teew ay at yu bari tabarakallahu teewaayu ñoom Serigne Abdou Aziz Diop alxaaji Aslum ni ko Serigne moo Chamati yaa ne waxee yaatu na rafet na ñaan yàlla rek yàlla na yàlla guddal fan yi yàlla nañ fi teewaat édition 2024 kenn bañ a manqué te ñëpp yokku ci barke Serigne Babacar Sy barke Cheikh El Hadji Malick barke njaboot Cheikh El Hadji Malick yëpp ci barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bismillah alaja bu nga dolli ñaan rek xanaa jàng Fatiha def salaatul Fatiha subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ren wa salaamun déwén incha allah wa salaamun ci diggante bi alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin la ilaha illallah muhammadur rasul